mbokk internet yi seetaan NC TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot manifestation yi di wéy niki démb ginnaaw bi nga xam ni ñii di sis jël nañu dogal jël kii di Ousmane Sonko daal teg ci kaw ay daan ñaari at yoo xam ni daf koy tëdd loolu moo waral nag boobaak léegi ñuy nemmeeku ay manifestation fépp ci biir dëkk bi naka noonu sax manifestation yi ma ngay wéy jamono ji Colobane ma nga tàng jër ndaw yi ña ngay janoo ak ñi nga xamante ñoo di takk der yi waaye tamit fële ca Pikine jàpp Thiaroye ñi ngi xamal ni sax ñi ngi fi jot benn xibaar sukkandikoo ko ci waa IGFM ñu ngi xamal ni am na benn ndaw bu fa ñàkk bakkanam bu wuyoo ci turu Mouhamed Silla moom nag daal dinay ñàkk bakkanam ci jàppante yi nga xam ni moo ngay am digal boobu jàpp Pikine ak foofu nga xam ne moo di Thiaroye waaye tamit niki dem Parcelles Assainies yéen a ngi doon gis comme ci image yi noonu Sonatel bi agent Sonatel bi nga xam ne moo nekk foofu ndaw yi daal dañ koy song waaye mujj ñam accès ci biir li nga xam ne moo di Auchan ba moom mujj nañ koo song ba caxatee ko ginnaaw bi nga xam ne ndaw yi mujjee nañu song ñi nga xam ne ñoo di takk der yi ba takk der yi mujjee reculer ndaw yi daal di am accès dugg ci Auchan boobu daal di koy yàq yëngu-yëngu yooyu nag ñu ngi koy nemmeeku tey fépp ci biir réew mi waaye tamit ñuy alerté benn xibaar rek boo xam ne ñu ngi koy partagé fépp ci réseau yi ñu naan armée bi ñoom la ñu wàccee ci biir dëkk bi comme image yooyu waaye nekkul loo xamante nii lu wér la ndax bëri na ci image yoo xamante nii mars 2021 la woon waaye dañ koy partagé jamono ji di manipuler li nga xamante ñoo di askan wi xibaar yooyu daal ñu def ci attention bu baax a baax leneen ci wàllum xibaar teer bi tamit ñoom daloo jëloonu dogal arrêté seen yëngu-yëngu ginnaaw bi nga xam ne nag attaqué nan gaar bi nga xam ne moo nekk Rufisque ba daal di koy taal loolee waral teer bi moom it daal di jël dogalu arrêté teer bi waaye tamit ñi nga xam ne ñoo di wax Dakar dem dikk ñoom it ak bis yi tey daal mel ni démb ak tey daal dëkk bu mel ni dara doxul Ousmane Sonko nag buñ sukkandikoo ci ay xibaar jamono ji ba léegi ma nga ca këram am na nag ay rumeur yu ni partagé ñu naan Ousmane Sonko teg nañ ko loxo waaye ba jamono ji Ousmane Sonko ma nga foofu ca cité kër góor gi ñu di leen toppal xibaar yi fii ci NC TV incha allah lépp lu fi rusé di ngeen ko jot jaa ngeen jëf